waaleykum salaam wa rahmatulah sëriñ bi Baye Sall ñoo ngi leen di siyaar bu baax di am mbégte ak kontaante ci seen teewaay ak site bii di Darou Rahmane TV di rafetlu seen liggéey. waaw Baye Djily de mooy ni ma ko daal waxee rek mooy Baye Djily Mbacké ñu leen ko xam ci Baye Djily borom léegi waaye bu loolu lépp jàllee Baye Djily mooy ki nga xam ne taalibu Serigne Touba bi nga xam ne dundam gépp da koo fas yéene liggéeyal Serigne bi waaw mooy lépp da bëgg-bëggu Serigne bi rek. moom di ci góorgóorlu bu baax a baax te xam ne mi ngi ciy jàppale te teg ci loxo bu baax a baax. waaw ñun moom comme ay taalibe lañ taalibe ci kanamu sëriñ bi moom day mel ne ab néew bu ñu sang rek moom sëriñ bi nu ko neex la lay jëmale xëy na moo ñu jëmale nu ko neex ba tàggat ñu ci cant yi ak berne yeeg yooyu mu waral ba niñ ko doon defee ci safar di ko defee ci yeneen ak màggal gi gàmm gi biñ ñëwee ñoo xam ne mooy guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te sëriñ Touba léppam yonente bi la. ci lañ jëlee suñu lépp mooy nañ ko doon defee jàng alxuraan jàng xasida salatu alal nabi waaye man ba noppi def ay berne moom togg ay ñam ba noppi gis nga gone yi mbooloo mi def ay berne yu am solo tàngal ay mbanay kafe ak meew ak ataaya ak yëpp sànq bi ma gisee ñuy séddale ci dem doon ci daari kaamil ak armeel yi ak kër doomi Serigne Touba yi ak tëli bi nga xam ne ndeysaan ma gis gone yi suñuy xel kenn dañaan loo bëgg kafe wala meew wala ataaya ma ne nag ñii nag ñooy gàmm nii la ko sëriñ bi bëgg waaw la des mooy après bu berne bi yemee fi mu yem ba ci guddi gi xaaj ñu dem fa séenee fanaane ci jumaa ji comme ndigalul sëriñ bi waaw continuer alxuraan jeex xasida yi ak salaatu ala nabi yi waaye man noonu waaw ñun ku xam sëriñ bi xam ne léppam jaamu yàlla te berne ci jaamu yàlla ndax dañ ne jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi moo waral ay doomi aadama fuñ teew war nañ di lekk di naan gën a mën a jaamu yàlla mën a am ak cawarte guñ ko mën a defee moo waral ñu def berne yu am solo tàngal ay café tàngal ay meew ba noppi jàng xasida jàng alxuraan waaw de joxe ñam yi séddale ko mooy ni ma la wax ci ëttu kër Serigne Touba yi doomi Serigne Touba yëpp yóbbu ko ci armée yi daara kaamil ak fépp noonu lañ ko séddalee def ko ay siyoo tas ko mu yaatu lool sax ñu sànq boo ñëwee mbooloo mu takk ñëpp nga gis leen ñu nekk ci liggéey bi di arrêté oto yi di joxe defe nañ ko daal nu kawe njortu noo xam ne ragal naa ne incha allah buñ ñëwoon suba lawaat gàmm sax ñuy defaat xam naa ne lañ ca yokk du bëri ndax li waruwaayu def ba yëpp def nañ ci suñ kem kàttan lay liggéeyloo dana la jox matuwaay waaw te ki ñu àndal muy sëriñ bi biñ ko dëgmalee muy dëggu ci suñu xol nga xam ne seetlu luñ ko mbindeef yàlla lañ koy seere ak moom mi tax ñu koy def te xam na ko moo waral mu tàggatal ñu ay gone yoo xam ne si nii ay ndaw lañ waaye gis naa ne pas-pas biñ am ak bëgg giñ am ci yëf yi dañuy def mbir ba noppi sax ñuy laaj yan mag ñoo ko def nga xam ne kon sëriñ bi moo ci teg loxoom ba lu mën a ñëw rek lu jàll rek njort la ci gën a dañ cee gën a am kawe njortu ko kawe nga xam ne mag ñi am na ci bëri na yaatu na am na ay yàlla na am na ay daayira mag daayira boo xam ne ay maire lañ ñoo ay paak yëpp ci bokk dëgg yàlla mbooloo moom yaatu na fu ne ci àdduna Sénégal ak bitim réew waaye ndaw ñi man damay mujj yéemuwaat ci ñoom parce que bi ñu am ak bëgg gi ak nangam li ñuy def nga xam ne ba démb rek ndeysaan ñu bokkoon ci liggéey bi li ma ci gën a neex nga xam ne dañoo jiitu ji mooy ñu làqu gone yi ñoo xaatal seen bopp dajale seen i 1000 francs seen i weccal di leen jàngal kaamil ndax dafa ci am koo xam ne mooy xaadim bis na gàmmu lañ ko doon ñaanal ñu laa xool bi ñu ginnaaw suba la gàmmu ñaanal ko ci bis bi ñu boole ci ñi des ñëpp ñaanal leen ci xam nga loolu xel mu dal la ci loo xam ne mooy li sëñ saa jox naan defar day aajo taxoo ba yàlla dimbali nañu ba bëgg yéene ji lu baax loolu ñu doon dox te ñu bëree bëri umpale woon ko ba léegi mu leer ci bëti ñu bëree bëri lii rek la woon mooy lu baax di leen tàggat ci leneen ndax bu njëkk ko ne ñi ngi woon ci football ñi ngi woon ci leneen waaye wax dëgg ñi ngi góorgóorlu waaw yaatu na ku ne ña ngi koy def fa nga koy defee dëkk bi ñi ci dëkk bi ñi ngi fi ndax mboolam yaatu na fu nekk ku ne xam na ne du njëkk dama daan dem Louga dem Thiès def ko na dem Dakar mu metti lool sax waaye ren yàlla def na Darou Moussa rek laa dem maa ngi soog a jóge Darou Moussa nii bi ma nekkee ànd ak gone yi ba guddi gi bañ tàmbali séddale kii bi ma dem Darou Moussa nemmeeku foofu noonu mbokki taalibe yi daal di ñëwaat ci Touba nii. waaw mooy li ma doon wax sànq ma ne mooy waajur yi rek
ndax boo yore nekkee ay waajur yoo xam ne ndax ñun yàlla dimbal nañu ba li may wax gone yi ku ci nekk mooy gone yi jébbal ndax yàlla dafa def gone yi ndaw yi may àndal genn wàll gi dañoo ñëw jébbal waaye ku ci nekk dama naan la bu ko ànd ak sa waajur ñoo damay fexe nga dem ba wax ko say waajur ba ànd ak ñoom ñu am ci ndigal ndaxte ñun liñ nekk lépp ndigal lañ ci nekk moo ñu bàyyi ci daara ji ñuy dem boo waralee gàmm gi ñëw di ko dundal fii ci kër gi. maanaam li tax mooy ma la wax ne la éducation mooy jàng mi bu amee nga mën a xam diine ci xam loolu lépp mooy jàng alxuraan xasida yaa julli salaatu ala nabi nekk ci jaamu yàlla ndax mooy li may faral di wax ci weeru koor ak bés yi nii nit ki war nga di jaamu yàlla koo xam ne si ni bu yenn bis yi ñëwee sax lañ cee dolli du bëri waaw xam nga li ma wax waaye koo xam ne bu bis yi ñëwee nga sellal def lépp bu jàllee nga mel ne mosoo koo def donte bis yi kii na waaye tamit jaamu yàlla moom fépp lu ko yàlla kii day gën a yokk li nga doon def ci bis bi rek waaye nit ku ne war nga di góorgóorlu sa kem kàttan waaw mooy xam li ñu fi indi ndax àdduna si yàggatul waaw te lu waaye di ma def ci nettali lay mujje yàlla mu def na muy nettali bu rafet moo waral surtout ku ne xam na ne yonente bi mooy suñu royuwaay suñu yaakaar àdduna ak àllaxira Cheikhul Khadim ku ne xam ne dundam gépp da koo jël liggéey ko yonent sallallahu alayhi wasallam kon ñun buñ goree war nañ bis yu mel nii bu ñëwee suñu kem kàttan war nañ ko def ba def ci luñ mën ak luñ mën ngir njukkale ko ndax xam nañ ne ku ci dab ba bëgg yonente bi mu dang ci dajanteeg ngërëmul sëriñ bi ndax sëriñ bi moom léppam yonente bi sallallahu alayhi wasallam na sàmm ak taalibe rek nekk ci ak taalibe ndaw ñi war a maal mag ñi yërëm ndaw ñi ba noppi ni ku ci nekk nooy yéene sa bopp nga yéene ko sa morom ci ñi ma sañ a digal nag lan lay wax mbokki taalibe yow gën a góorgóor ci jaamu yàlla gi ndax àdduna du luy sax taala ku laalin moom bis bu nekk ku nekk danga fi jóge te ñaan yàlla bàyyi fi loo xam ne mu dalalum xel ba ëllëg ndax jaamu yàlla moom lu fa waay yóbbaale fële du doy ñu gën a góorgóorlu dëgmal sëriñ bi bu baax a baax jël suñu lépp jox ko waaw moom bañ a bëgg dara mooy li ab taalibe mel ne néew rek diglu ndigal bañ ab taalibe day diglu ndigal bañ def lu ko tere di fekkee waaye di jéggalu di am mbégte ak kontaan ci site bi bu baax a baax di ñaan yàlla suñu borom taxawu leen kàttan ñu egg ci mbooleem nga xam ne egg ci fu kawe seen njort ndax seen liggéey rafet na te surtout jëmm ji ko taxawal yor kii bi nii ñu mel noonu nga xam ne am pas-pas ak bëgg-bëgg ñu mel ne dañu leen war a jàppale war leen a gën a dooleel ndax loo xam ne maanaam du seen jëmmi bopp tax ñu koy def loolu li jëmmal liggéeyu lislaam ak ndaw ñi ak lu baax muy xam-xam ak góorgóorlu ci lu baax ñi mel noonu kon dañ la war a gën a encore jàppale leen taxawu leen bu baax yàlla kàttana leen incha allah rabbi yow suñu maam Balla ak suñu baax sax kontaan naa ci yéen bu baax a baax di jéggalu ci kàddu yi lu ciy jub ñu xam ne ndimbalu sëriñ bi lu ci dëng ñu xam ne matatik doomu aadama la di jéggalu bu baax a baax di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak ñaan bépp jaamu yàlla bu ñu def ci bés bi rek suñu borom fulal ñu ko ñun moom suñu bopp suñu wàll jël nañ ko def ko addi Serigne Touba mu tegal ñu ko ci loxo Yonent bi jërëjëf